BAD doon këru koppar gi gën a kawe ci denduka Afrique gi seenu ko ngan ci réewum Sénégal jeex na Le Soleil yéenekaay mi leen dalaloon moo xëy tamit gunge leen càmbar li ñu fi bàyyeek lañ fi waxtaanee mu nekk ay ngëneel ak yokkute yi ñu nemeeku ci réewum Sénégal ñoom kilifteefu waa BAD ak seeni ndaw yi ñu fi yebaloon gis ne kon daal gouvernement bu Sénégal wane na ak farlu ak jéego yu am solo yoo xamante ni lee def na ko jëm rek ci wàllu koom gi ñi daal di koy firndele ci ay BD ak TER bi doon ay jumtuwaay yu am solo ci wàllu dem beek dikk bi moo xam ci kaw jaww ji wala bokk ci suuf si jaare ko ci wàllum saxaar gi taxit nag ñoom waa BAD nee nañu alal ju bari daañu ko fetali réewum Sénégal ngir rek gunge ko ci yoon wi nga xamante ne mi ngi ci tegee jamono jile ak it nag fexe ba réew yi ci denduko Afrique ñi roy loole ci réewum Sénégal xanaa kon moo tax président Macky Sall bëgg fab waat yéenekaay gi di Sud Quotidien ñàkkul ne loolee la daal di xelmati subaak tey gile dégtale ko ak it nag na mu te fukk njiit réew mi jamono jile la yéene ma ko bëgg-bëggam du lenn lu dul jëmale kanam ak dekkalaat pexe ki matuwaay yim fi tegoon ñe lépp loo xamante ni moom moo di wàllu ko yoren wu sell ak it nag ñi jaarale ko ci yoon loole nag jox na ko një fa seene dugg ci lépp loo xamante ni mooy tax alalu askan wi ñi mën koo sàkkanal faxas fi banqaas ak kuréel yi nga xamante ni ñi ngi lekk alal ju takkoo takku ci mbilem réew di Sénégal yéenekaay gi di Sud Quotidien dégtale ko ci xatam wu njëkk ne président Macky Sall kay waar wi jël na ci aw sas wu yaatu ngir rek fatt kamba gi nga xamante ni ab xootaayam kenn xamul fu mu akkee ji mu doon lu jur ak ñàkk xel mu dal ak journal bi di enquête ne ana fan lay sotte ji ndax nag lépp luñ fi mës yëkkati rek ca teer ci suuf la daal di mujjee ji jaare ko ci ay loi yoo xamante ni ña ngi ko fi fàkkoon ngir xeex lépp lu di wàllu ko ñaawteef ba ñu demee ba ci biir dañ cee daal di génnaat ci wàllu ko jëfee gi andi ay lay ci wàllu ko politique ak jafe-jafe ci wàllu ko alal dooni matuwaay yi nga xamante ni moo ko war a gunge misaal ma ci journal bi daal di yaatal bokk na ci xeex lépp lu jëm ci wàllu ko tux ba muqi wàllum lu jaas mi ak képp koo xamante ni le dañ laa dénk ak ndombal tànk ci milim réew di Sénégal bala ngaa door sapp liggéey nga xamal askan wi la nga toogaa lekk ci wàllu ko alal ak dërëm bu nekk fa nga ko jëlee ngir ëllëg ko ci biir mu doon loo xamante ni le kenn du la xoole bët bu ñaaw dolleeku ci tamit ñii di tu tànk yi wëndaalu ci mbedd mi di latoo ne ay taalibe lañu loi bu ne mel yëkkati woon ko fii ba tey jële picc yi ñu ngi koy sabee tamit ngeen déglu ma wax leen waa ñoo lànk ana fan la ñu nekk ak la ñuy nas ci ay pexe yéenekaay gi di Quotidien lañ cay ànd ak beneen pa dox boo xamante ni fas yéene nañu ko lal ci seen wàllu ko xeex bi la yoon nag kayit nga xamante ni jébbal nañ ko préfet mi ko war a yoonal dañ caa dal di sàkku mbedd yi ñu fas yéene jaar ñi boole ci bunta camp pénal ngir rek masawu coono ak it nag jaajëfal jëngukat bi la di Guy Marius Sagna ki naroon des ci kaso bi du kenn ku dul Pape Alé Niang Les Échos yéenekaay yi xëy na daal di dikkaat ci ay mbiram moom taskatu xibaar boobile ab diir taaj nañ ko ci kaso bi gannaaw po l'accident ci la loolee soqee ko Pape Alé Niang nag dàq na lépp luy ay tuuma yu ñu tegoon ci ndoddam jëm ci ne dafa doon fóon lu bon ba di laalale ci lépp loo xamante ni moom moo jëm ci wàllu ko xeetu ko mandité njort ne ab baar yëgoo la ngir gàllankoor ko ci yoonam moom taskatu xibaar bi fetliwaat na ay kàddoom ci yéenekaay gi di L'Observateur ne dem na ba ca biir xam ne ay nit ñoo ko doon fexel ngir rek far ab bakkanam ci kaw suuf ku ko gis ci kaw ak ci suuf baa ci jéeri ji na nga ko yóbbante kàdduy xalif général des mourides moom soxna Aïda Diallo yéenekaay gi di Walf Quotidien ne soxna soosé nekk ndoonay Cheikh Béthio Thioune nag ñàkk sàmmonteeg tëralinu ko yoonu ko murit tax na fi mu toll ni le ab dëkkuwaayam moo di ci sënup mbalit ma fa ko xalif général dal di fàkkal La Tribune yéenekaay ni Aïda Diallo koy xalif général des mourides fàttaliwaat na ko li sañ ci yoonu maamam di Cheikh Ahmadou Bamba te bu ci bëggee sax nekk ci fa mu topp ay ndigal bàyyi ay tere yéenekaay gi ne waa Touba nag jamono jile mere nañu lool soxna Aïda Diallo ñaaw lu ab doxalinam ci milem réew di Sénégal googeli di dëkku terang boo fi génne lamb nag li ci des dootul bareeti ndax it nag moo ko moom wàllu lamb jooje la ñuy waxtaane ak sunu lomb yéenekaay mi xëyee tey combat bi dox ci diggante Siteu ak Papa Sow bu doon nopp sëy manees nañoo jàpp ne fasu na amal nañu seen nopp jàkkaarloo nekki démb ñaari mbër yi nag ku ci nekk jaayante nga ngir ngoonu kerek buñ ca yeggee nga dëggal sa bopp ci kanamu amateur yi.